responsable au mouvement des ouvriers du Sénégal, précisément chargé de la filière BTP, nekk aussi responsable au mouvement des ouvriers du Sénégal. maa ngi ñëw Touba tey nag ak naqar ndax léegi rek lañ ko dégg Dakar ñu daw ñëw mais li ñu doon wax à chaque fois sunu panel yëpp rek di ko wax à travers fépp fu ñuy dégg ci émission yi moom la ñu gisaat fii tey rek. mooy vraiment li nga xam ne moo gën a metti ci Sénégal te metti ci ouvrier yi mooy saa su ne ñu dégg bâtiment yu daanu dégg vraiment liggéey yu am ay problème te toujours ouvrier yi ñoo ci am problème suñu ne kan moo ci dee ouvrier la su ne kan moo ci dee maçon la toujours. li ci gën a am solo toujours dañ koy fàtte mooy dañuy fàtte ne ñiy def dégâts yi en réalité mooy responsable technique yi ndax bâtiment bu toll nii mënuma prononcé wu am na technicien ou pas mais su fekkente ni bâtiment bi am na technicien bu ko yoroon man à mon avis le responsable c'est le technicien su fekkente ne amul technicien le responsable c'est le propriétaire du bâtiment ndax bâtiment bu toll nii boo ko dee tabax joxuloo ko technicien yow yaa am tort mais boo ko joxee technicien lu bu ci lu mel ni amee technicien bi moo am tort li ñu fi constaté nag mooy liggéey boo xamante ni à première vue techniquement li ma gis mooy bâtiment bu ñu exécuté ci délai yu rapide muy bâtiment boo xam ne dafa tooy parce que débris yi ma gis c'est un bâtiment boo xam ne amul ay délai pour mu wow bi ci des muy bâtiment boo xam ne dañ ko accroché ci beneen moroomu bâtiment am te jàppante wuñ normal donc vraiment ñu ñëw fi ak naqar lool ndax ñu ngi dégg ne sunu mbokk ouvrier ñi ngi ci biir te am ci ñu génn am ci ñu génnagul mënuñoo xam sax ñett bon vraiment xawma nombre ñu génn xam naa ni daal am nañu génn am nañu des ci biir te jot nañ information que ni ba sànq rek y a même pas une heure de temps am nañu nekkoon ci biir di woote téléphone di woote wàllu donc vraiment ñoo ngi woo le gouvernement du Sénégal di woo le président Bassirou Diomaye Faye di woo tous les responsables mbirum BTP ñu xoolaat ko ñu taxaw ci créer ci des solutions yoo xamante ni li ñuy gis à chaque fois dina jeex ñu réglementer le secteur du BTP parce que ku jóg ne maçon la ku jóg ne ouvrier la te actuellement mënoo xam kan mooy maçon kan moo dul maçon su bâtiment daanoo mënuñu xam kan mooy responsable bi donc loolu vraiment réew mu toll ni Sénégal war na weesu foofu macha allah rabbi man la El Hadj Abdoul Aziz Ndiaye nekk chargé de la filière BTP au niveau de MONAP nekk une entité bu bokk ci Pastef mais aussi chargé de la responsabilité intellectuelle au niveau du mouvement des ouvriers du Sénégal macha allah rabbi macha allah. seen bakkan mu nekk lu tiis ñuy masawu ñi nga xam ne gaañu nañ ci waaye di jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan di ñaan yàlla mu xareel àjjana di gën a kawe. waaye di alerte kilifa yi dëkk bi ñu jógaat ci taxawaayu dëkk bi ndax kenn ku nekk xam na ne li mel nii bariwul woon am ci dëkk bi Touba te léegi ñu ngi ko fi gis lu bare nan lañ ci taxawee mooy bâtiment yi dañu war a saytu ni ñu koy liggéeyee ndax kenn ku nekk xam na ne bâtiment dafa am ay normes te boo ko respecté wul lu mel nii mën na la dal te mën naa wax ne bari na ci dëkk bi ñoo xam ne tabax nañ tey ba étage te bi ñuy commencé programme yi woon sax terrasse bay étage am na ñoo xam ne pente foo terrasse ñu am xaalis ñëw terrasse ko amaat xaalis teg ci kaw amaat xaalis étage ko te tey jii lu mel nii mën naa dal ci seen kaw loolu nag kilifa yi dañ ci war a jóg balaa loolu am kenn ku nekk xam na ne dëkk bi changement daf ci am loolu ñu sóoraale ko bu baax ndax bu nawet ñëwee yaa ngi dégg ay kër yoo xam ne seen borom sax dañ ko abandonné bàyyi ko ndax napp mi di remonté te loolu day impacté ci bâtiment yi léegi nag bu fekkee da ngay tabax te amoo matuwaay yi ci war surtout immeuble yu toll nii nga xam ne nii liñ ko fi gis bariwul jéye ju mel nii rek moo ciy tege ñuy jaajëfal nag sapeur pompier ci taxawaay bi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne nii def nañ ko waaye monsieur le maire ak préfet département bi ak sous-préfet ci seen taxawaay bu rafet police ak gendarmerie waaye askan bi depuis 3 heures ba léegi ñu ngi taxaw vraiment am tiit ak njàqare waaye am naqar ci li nga xam ne nii moo xew di masawu ki nga xam ne moom liggéey bi ndax moom li ko war lépp def na ko ñun gis nañ matériel bi am solo la fi indi waaye nag liggéey dina yàqu te du yàqoo ci ko moom dina yàqu te du yàqoo ci ki nga xam ne ni moom lañ jox liggéey mais ouvrier yi nga xam ne ñoo fi liggéey mën naa yàqoo ci ñoom boo xoolee bâtiment bi da ngay xam ne kii borom sonn na ci mais nag gis nañ ci ay défauts yoo xam ne ni wax dëgg yàlla ci ouvrier yi doon liggéey xoolee bâtiment bi ni mu daanoo ku ne la ñaari bâtiment da nga naan déedéet loolu mënta ne lii ñaari bâtiment la ndax bâtiment boo xam ne dafa xaaj ci digg bi daanu beneen xaaj bi taxaw cocc jub fettu raful deful dara benn bi jur jóoru
loolu wax dëgg yàlla ci ñi nga xam ne nii ay technicien bâtiment lañ xam nañ ne yaa quelque chose waaye daal wax fi mu toll nii mënuñu ko ndax li xew ñëpp gis nañ ko muy askan bi nga xam ne ñi ngi ci biir ñu jéem a xool nan la ñuy def bu jëlee leen fi loolu mooy wax ji bu jàllee incha allahu rabbi mën nañu amaat yeneen jotaay yoo xam ne dina gën a yaatu ñu mën ci avancer bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal jërëjëf